salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. xam naa ñu ñëwaat ci suñu juróomeelu darsu bi mooy chiffre 5 kon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci chiffre 5 ñooñu yan façon nit lañ. ñoom nag ci wàllum relation maanaam day baax ci ñoom. waaw ci ñoom day baax ci ñoom wàllum relation ci la ëpp dina baax. ci wàllu am naka noonu wàllu wér tamit mën na leen a yomb. wàllum tukki tamit mën naa baax ci ñoom. waaw mën naa baax ci ñoom wàllum tukki maanaam buñ ne mën na maanaam lu baax la ci ñoom daal incha allahu rabbi. waaye nag ñoom ñi taxaw ci chiffre 5 nit la koo xamante ni day mën a wanewu nit ku mën a wanewu lay doon. waaw day faral tamit di xalaat ci sikki jàmbur yi. waaw maanaam day faral di xalaat ci sikki jàmbur yi ci maanaam ci ayibi jàmbur yi da ciy faral di xalaat lu baree bari te loolu bokk na ci ay salbiyaatam. bu koy def tamit maanaam du ci bàyyi xel lool maanaam du ci bàyyi xel lool. waaw daanaka boo koy def du ko tey. waaw daanaka waaye nit ku am liberté lay doon. waaw maanaam ku am liberté lay doon ci boppam. day bëgg tamit di voyage maanaam day bëgg di génn lu bari maanaam day bëgg ab tukki. wàllum toog nii benn place yooyu du ko bëgg. waaw day bëgg di génn di tukki wala di génn di dem ci ay barab yu wuute. waaw ci wàllum communication tamit mbiram la daf koy man. waaw wàllum communication mbiram la daf koy man. dana doon nit koo xam tamit dina dund maanaam liñ naan promotion lu bari. waaw maanaam xeetu dund yoo xamante ni day mel ne ak dundam fu mu waroon a yem wala mbir yoo xamante ni dana ci jaar ñu yaakaaroon ak dundam mën na faa yem waaye suñ borom da koy taw féexal. waaw moom suñ borom da koy taw féexal. waaw nga xam ne bu duggee ci mbir wala nekk ci mbir ba ñëpp jaaxal ba ñëpp jaakaar ne moom fa lay des suñ borom daat ko ci taxaw. waaw ci wàllu dundam it la koo xam tamit maanaam liñ naan talent da koo am maanaam mbir mu ci nekk rek maanaam dana ci am xalaat mbir mu ci nekk dana ci am gisin mbir mu ci nekk tamit dafa am nu mu koy analyser maanaam gis-gis bu mu ci am. waaw moom mi taxaw ci chiffre 5 maanaam mbir mu ci nekk rek dana ci am ab gis-gis. waaye li xaw a doon jafe-jafe ci moom nag moom bu gëmee dara du gaaw a dellu ginnaaw maanaam day bëgg mooy ci loolu rek. waaw du gaaw a dellu ginnaaw da ciy bëgg mooy. liñ naan ñàkk fidèle tamit daf koy dal. waaw ay nit lañ yoo xamante ni ngir ñu fidèle day jafe ci ñoom maanaam ngir ñu fidèle day jafe ci ñoom. suñu meree tamit maanaam duñ mën a contrôler seen bopp maanaam duñ gaaw ci mën a contrôler seen bopp moo tax suñ meree mën nañoo def toj-toj. waaw maanaam suñ meree mën nañoo def toj-toj maanaam pour ñu gaaw contrôler seen bopp day jafe lool. nag ñaare ay jafe-jafeem maanaam bu ko suñ borom dimbalee mu taseeg nit ku baax wala mu taseeg borom ijaaba wala ku baax a baax daat koy jëfal suñ borom mën naa defal jafe-jafe yooyu daat koy dëddu. waaw bu fekkee li muy sàkku mi ngi ci kooku waaw bu taseeg nit ku baax bu fekkee li muy sàkku mi ngi ci jëmm jooju suñ borom mën na koo defal maanaam jafe-jafe yooyu daal di dëddoog moom. moom dafa doon nit koo xamante ne maanaam biddiwam day faral di lëndëm. waaw ndax biddiwam day faral di lëndëm. waaw loolu jafe-jafe la ci moom. bokk na ci tamit li gën a doon jafe-jafe ci moom maanaam bu amee alal du ko def fu am njariñ. waaw bu amee alal du ko def maanaam du ko def fu am njariñ daal. waaw ci wàllu njaboot tamit yàlla dina ko defal tawféex maanaam suñ borom dina ko defal ak njaboot ci wàllum njaboot suñ borom dina ko defal. moom it day doon nit koo xamante ni dafay faral di bari ay xarit. waaw day bari ay xarit. waaw dafay faral di bari ay xarit day faral tamit di bari ay noon. waaw maanaam lu mel ne ay noon da koy mën a am. waaw nit la koo xamante ni tamit day am liñ naan bayre jigéen maanaam da koy am moom dana bokk ci ñi nga xam ne suñ borom da leen defal bayre jigéen
moom nag saraxam ñetti ginaar bokk na ci ay saraxam, lu mel ne seq gu weex ak gu xonq ak gu ñuul maanaam yu bokkut maanaam mën na koy saraxe. bu dee jigéen gi nga xam ne maanaam moom moo taxaw ci chiffre 5, bu fekkee jigéen googu mën naa am jafe-jafe ci wàllu sëy, waaw mën naa am jafe-jafe ci wàllu sëy. ñu am bayra lañuy doon, waaw ñu am bayra lañuy doon tamit. jigéen gi nga xam dafa taxaw ci wàllu ci chiffre 5 dañuy mën a am bayra lool. mettitu bopp tamit daf leen di faral di sonal, waaw jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 5 mettitu bopp da leen di faral di sonal. waaw yaram wu diis ak tànk yu metti, waaw yaram wu diis ak tànk yu metti leen nag mu faj wala mu dem docteur wala mu seeti sëriñ rek, waaw ndax loolu dana leen sonal. waaw yombul ci moom loolu, ndax maanaam wér du yombul ci moom daal. waaw léegi kon moom jafe-jafe yooyu tamit bu ko sonalee bokk na ci li muy def maanaam na génnee ñetti ginaar yu bokkul, waaw ñetti ginaar yu bokkul, waaw mu jëfandikoo ko. astafurlah si mbokk, waaw ñetti ginaar yu bokkul yi da leen di joxe, waaw da leen di joxe, waaw ñetti ginaar yu bokkul da leen di joxe. waaw xam naa kon li mooy tabiam muy xawaa iyu tabiam ngelaw la. couleuram muy lawnuhu muy nekk al azraq samawiya, muy bula bi nag dafa xaw a nuru comme asamaan si. su demee ba ni mu set nii ni mu mel bula boobu moo tax ñu ne al azraq samawiya. burjuhu mi ngi nekk xotaaridu, mi ngi jàpp burju bu ñu naan xotaaridu, maanaam kaaki boobu la jàpp. bisam mi ngi nekk bisu àllarba al arbaa. saraxam nag ñetti ginaar yu bokkul lay doon. waaw ay weeram juillet septembre, waaw ay jouram le 7 le 9 le 16 le 18 le 25 le 27. chiffre bu góor la, waaw chiffre bu góor la.